ci xew-xew boobu ci la waxe ñaari xasida yi benn bi mooy qaalu safihun li sarfi an humu basari wa ragbati an zawil isyaani fil bashari muy nee nañu dama dese ngir soppi gu ma soppi sama gis won leen ginnaaw ak bañ gu ma bañ mooy kat yàlla yi ci mbindeef yépp xaalu safihun li xubbi xaaliqi maliki walam akun lil baraya ashtaki darari mu ni dañoo wax ne dama dese ngir bëgg gu ma bëgg sama boroom te duma fab sama lorit di ko jàmbat mbindeefi xaalu safihun li kaw nii lam axaf ahadan dañoo wax ne dama dese ngir li ma ragalut kenn wa ma rajawtu siwa rahmani lil xadr te yaakaaruma kenn kudul yàlla mi aji yërëme ji te yorub dogal xaalu safihun li tafwidi ila maliki amri anil kawni fi safwi wa fi kadri nenañ dama dese ngir joyal gu ma joyal sama mbir jox ko suñ borom wan gannaaw mbindee fii ci jamono buy sell muy buy neex wa fi kadri ak ci jamono buy naxte mooy buy naqari beneen way bi ci des mooy way bi àggul nag dem na ba ni in safaho niya fi wirdin axastu bihi li cheikhi sidiya cheikhi l badi wal xadari fala akunu rashidan misla rushdihimu fa sawfa yamtaazu yawman a'zamu siyari wax ne muy waxee fekkee dañoo wax ne dama dese ngir wirdu ma yor muy wirdu Cheikh Sidiya moom mi nga xam ne mooy sëriñu taax yi di sëriñu kaw yi seen xeetu njubin woowu ñu jàpp mooy ak njub duma ko jub te bisa ngi ñëw ca kanam boo xam ni doxin yi gën a jub yi gën a màgg dana leer ñépp bay di ci des mooy fi mu waxee ne xaalu li erkan li abwaabi salaatini taxus jawaisa tuxni kullama xiini fa xultu xasbi rabbi waktafaytu bihi wa lastu raadiya gayra al ilmi wa diin mun ñu ngi may wax ne ma jàng jëm ci bunti buur yi kon danga am ay may yu kawe yoo xam dana la doy waxtu wu ne waaye ma ni leen sama borom doy na ma te doyloo naa ko te man di gërëm lu ma lenn lu dul xam-xam ak diine wax na ne anna ufawidu ahwaali liman hajasu wax na ne in kuntu daa watarin aw kuntu daa xasanin daawtu dal ayni qabla rai wa shiini mooy su ma amee aajo mbaa ma am njàqre yàlla lay woo fa huwa almuciinu alladi la shay'a yucjizuhu wa huwa almukawwinu ma shaa aya takwini mooy aji dimbulee ji nga xam ni dara lotlu ko te mooy ki nga xam ni lu mu bëgg a sosit dana ko sos mu nekk na ko bëgg wax na ban leen anne ufawidu ahwaali liman ajazu an xaali anfusihim ajisal masakin nan laay fabe samay mbir di ko joyal ci ñoo xam ni seen mbiri bopp sax tëna leen xanaa dafay def loolu sëriñ bi ginnaaw bu Mamar Anta Sali làqoo des na ci digal loolu yi mu ko digaloon atakus lëf ñi ko topp ñépp booba dañu doon sàkku xam-xam rek moom itam mu doon jàngalekat bu set wecc jàngalekatu kese waaye loolu lépp nag mi ngi ànd ak di yar xam-xami niti tasawuf amuk cofeel lool ci futtiku won gannaaw àdduna ak beru am cofeel lool ci siyaaxaata mooy dox wër nit yàlla yi na ko suufi yu jëkk yi daan defe Isaa daana xeetal ci seeni waxin léeg-léeg mu wax loo xam ni day junj rek ngir mi mu bëgg a junj topp àlluwa ba mu àgg mu ne alxuraan day nga jàng ko ba mën ko bind doo ko gis lu am solo la waaye nag fexe ba bu malawul ala dee yante nga dégg ko de moom itam lu am solo la da leen di junju tasawuf noonu la doxee ak ñoom ab cib junju ba itte ji kawe ba not ko nag ba mënatu koo nëbbu fuur duusu daal ba tuuru des ci nag mu daal di taxaw nag
daldi la ne woon tekk mu yëngal ko, daldi woote wax mbiram bu leer. ba mu woote it am na ñu ko topp aju ci moom nangoo tarbiyewu. waaye ñi ci des it ba mu wootee woote boo xam ne ba tey forsiwut, waaye waxin la woo xam ne am na ñu ko leeral na ko, leeral na li mu bëgg. am ñu ko topp nangu koo tarbiyewu, am ñoo xam ni dañ faa des rek ngir jàng. waaye ba jamono boobu it mi ngi jihaad ak bakkanam jihaad ju tar. jihaad ji it jihaatut ngir di séentu ay maqaama yu mu ci war a amee, waaye suñu borom moo ko ilhaam bëggloo ko saxal ko ci ab xolam. wirdu xaadir bi nga ko jële woon ci way juram Maam Mor Anta Sali. ba mu demee dem ba duusu nag ba tuur bu mënut a ñàkk nag mu leeral la mu bëgg nag daal di woote dajale mboolem ña fa nekkoon ci ay jàngkat, daal di jóg wax ak ñoom ak dogu gam dogu nag ni leen nag léegi li ma bëgg ngeen xam ko daal mooy képp ku àndoon ak ñun ngir xamlu na seeti fu mu xamloo ji, na dem seeti ku ko jàngal. ku àndoon ak ñun ngirum njàng képp demal seeti ku la jàngal te seet fu la neex nga dem fa. koo xam nag dafa bëgg li nu bëgg na dox sunu doxin te taxaw ci sunu mbir suñuy digleeg suñuy tere, mooy na ñëw topp si ma nag te diglu ma te waccandiku. foofu nag ñu daldi baj ju taratar. ñenn ñi daldi ni kon ñun ñoo ngi dem, ñenn ñi des fi. am ñoo xam ne dañuy tere seenu xarit dem naan leen déet bu leen dem ëpp naa def. ñenn ña di tere seeni xarit toog naan leen fii bu ngeen fi toogee jëmu leen fenn. waaye werante yee ba muy bari lépp it sëñ baa ngi ni teg, mi ngi noppi ni cell, waxul dara, dogu it ci lim dogu déngi wu ci. ba mbir ma fa mujj mooy ñu bari dañoo dem, ñu néew des fa. bi mu demee nag ba ñii dëppook moom ci ñi nangoo ànd ak moom ci lim nekk, mu daldi yéeg ak ñoom nag jàll bàyyi xaalu jàngale dem ci xaalu tarbiya ak tarqiya. sëñ Mat Lamin nee na am na ci kilifa yi ku ko wax ku mu doyloo ku ko wax ni ko sëriñ bi nee na ko yonente bi ci boppam moo waqanteeg moom ni ko rabbi asxaabaka bil himmati wala turabbihim bi dars. ni ko yonente bi moo waqanteeg moom ni ko yaral sa àndandoo yi ci itte te bu leen yar ci am njàng. gis yonente bi ak wax ak yonente bi ak jële ci yonente bi dana ñëw ci kanam tuuti, ak li ci boroom xam-xam yi wax ak nattablekat ya la ñu fay nattable. waaye li ca wér rek danañ ko andi insha allah. lii ko sëriñ bi nettali sëñ Mat Lamin lii ma sëriñ boobu nettali ànd ak nag lim leeral ci ay xasidaam muy wa min ajaib ibni abdillahi salla alayhi bi salaamillahi baaqin adaa ardahu bil awliya ila alqiyaamati wa kullun waliya sunnatahu wasaanaha an bidaai tabshiruhu xadimahu bi fasdaai. waaw loolu Sëriñ Tuubaa moo wax ni bokk na ci kiimaani yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. yàlla mi nga xam ni moo leeral suuf si ci wàllu yi ba bis penc di taxaw. wàllu yi yépp kenn ku ne féetewoo sunna si yonente bi di ko ñoŋal ci ay biddaa. bokk na ci kiimaan yonente boobu yi bégal ki koy liggéeyal ni ko fasda bi maa tuumar. amarahu salla alayhi llahu fi l ali wa sahbi wa man walaahu bi an yuallima al muridina wa man yaqbalu minhu nusha min ahli zaman. mu ne yooyu sallallahu alayhi wa sallam digal na ko mu xamal murid yi ak ku nangu ak laabire ci moom ci waa jamono. fasda nag lii maanaam mooy yàlla dafa digal yonente bi mu leeral woote ba mu daan woote ca màkk te di ko woote ci suuf, daf ko digal mu woote ko ca kaw. bu dee ci àqi Sëriñ Tuubaa nag fasda jooji dañ koo digal mu woo nit ñi ñu wéeru ci moom ak jële ci moom yoon wi nga xam ne moom la ko suñu borom baaxee yenkiwal ko
mu di ci jubbanti nit ñi di leen ci gindi di leen woon yoon woo xam ni yiwu àdduna ak alaaxira mën na caa génne. noonu la sëriñ bi sooboo ànd ak ñi ko topp di leen tarbiya jaarale leen ci yoonu tàggatu ci sikar ak dëddu àdduna ak liggéeyal nit ñu baax ñépp nag ak liggéeyal mbooleem jullit yi liggéeyal goo xam ne liggéey méngoo lay doon ak liggéeyal leen ci isaar te mooy gënal leen ci sa jëmmi bopp. moo tax ab murit foo ko fekk bu murit ga dëggoo ci moom xol ba day set wecc dara du ci nekk lu dul yàlla te kum gis ku ne day jàpp ni kookee ku gën ku ne dangay xool yàlla ci sa morom. loolu bu ko ñépp dundoon jàmm ju daj kapp lay doon ci àdduna bi. moo tax bi mu sooboo loolu ñee nga xam ne xamoon nañu as lëf ci xam-xami tasawuf ak meloy tasawuf dañ leen doon xooliinu yéem ak respect waaye lenn ci boroom xam-xam yi di leen woyafal di wax ni ñun wenn yoon wu jëm ci yàlla wudul li ñu nekk xamuñ ko muy jàng ak jàngale. waaye fekk na lu xar ci la nekk ca suufu jàng ak jàngale te mooy jikko. fexe ba jikko rafet. noonu la sëñ bi continuer amul benn jafe-jafe digganteem ak kenn nag gannaaw bu fi woy juróom jógee. problème bi jëkk am daal mooy ginnaaw bu Ibrahima Koddu Jóob jébbuloo rakki Lat Joor ba noppi nag rakki Lat Joor la doomu ndeyam la ba noppi nag bokk ci dag yi sësuñ ci moom kàngam yi ñu ko daan jàppale. bi mu jébbuloo ci sëñ bi te fekk ne kilifa la woon ca ñooñe bokkoon ca jàmbaar ya bokkoon ci doonoon ko woomal sax nag nga xam ni amoon na cër bu mag ci màng mañ jëloon ci xareb Samba Sadio. Samba Sadio ab dëkk la bu nekk ci penku Njaambur digganteem ak Jolof ci la xare boobu yi xewe woon. Ahmadu Seexu Ba moo jóge woon Fuuta ñëw déclaré jihaad ci ñoom gannaaw buñ doonee ay jullit nag yuy jullee ko war la déclaré jihaad yàlla xam la mu jublu woon a woote waaye gannaaw bu ñuy jullee di woor daal la déclaré jihaad ci ñoom. digganteem la xewe woon ak digganteem ak Lat Joor la xare bi xewe woon waaye Lat Joor it tubaab yi jàppale ko ndax booba dañoo jàmm dafa dox seen diggante. booba mu ko jàppalee ñu xeex mu not sëriñ boobu yi muy Ahmadu Seexu rey ko. armab Lat Joor jëlee ca màng mu bari alal ju baree bare ak i jaam waaye mboolem ñeen jàppoon ci ay jaam nag waa réew mii la muy diggante Jolof ak Fuuta ak Kajoor. Jolof ak Fuuta ak Kajoor ñeen ci jàpp ñëpp ñooñu képp lañ ay jullit lañ yët nag. bi mu leen jàppee moom buur bi muy Lat Joor dafa laaj ndax mënees na leen a def ay jaam. lenn ci boroom xam-xam yi na wax dagana la ko ne ko mënees na leen def ay jaam ngir sëriñ bii di xare muy Ahmadu Seexu dafa woote ni ab yonent la kon léegi deretam dagan na ñu rey ko dagan na it ñu lekk lañ mànge ci moom ndax doonatul ab jullit ñu wéyal loolu yi. waaye nag li wér mooy woote gum woote woon ak nubu woomam saxut fen gisuñ ci benn dalil buy tegtale ni dafa woote woon ni ab yonent la. bi Ibrahima Koddu Jóob moom yi jébbuloo ci sëriñ bi daf ko wax ne ko mbooleem koo ci jële woon ci jaam bu bàyyee ko woon foofee na nga ko bàyyee mu dem ndax du ñuy jaam. alal joo ci jële woon na dellu. léegi nag bi mu delloo jaam ya lam ca amee woon mu set ca Lat Joor ak ñam àndal dañoo gis ni lii sëriñ bi digal Ibrahima Koddu mi dafa mel ni dafa féri seen fatwa boobu ñu amoon xam-xam bañ jàppoon daal lii dafa dàqoon teg loola ngir ñoom lañ ubbee woon mooy nit dagan nañu jaamu leen ñu mere ko dag yi fexe ba dajaloo ci kanamu Lat Joor fexe ba woo fa Ibrahima Koddu moom mu teew ñu wax ko ci kanamu Lat Joor ni ko yow ana lu waral nga ànd ak say moroom
nekk ci ndabul teraanga nga jekki-jekki ni wëlbét won leen ginnaaw doyloo woo jóg gi waaye dangaa tibb suuf xëpp ko ca ndab la mun leen waaw weña ma sarax ma ni bërit suuf si xëpp ci seen kaw waaye jubluwuma ko mu mel ni saraxu weñ woowu li mu jublu mooy leerug islaam gi dugg ci xolam rek la jubloo jàppe noonu ndax noonu lay demee maanaam bu leen nee car fal rek fokk nga soppi aw doxin fokk nga soppi aw toogin ñu xam ni li mu wax dëgg la sëriñ bi nag moom Lat Joor di ko woolu ndax dañ ko ne danga war a woolu sëriñ bi nag moom itam laaj ko ba xam lii mag ñi àtte woon di ay boroomi xam-xam lu tax mu firi ko ak fa mu ko teg nga woo ko ci keneen boroom xam-xam yi ba xam fa mu ko teg Lat Joor di woolu sëriñ bi ci ak ñeewante te mooy ndànk-ndànk rek woowu ko ci force waaye da koy woolu ndànk-ndànk di ko bind bataaxel waaye sëñ bi it diggantal bu ko bindee bataaxel mu bind bataaxel tontu ko bu yónnee ndaw mu wax ak moom mu yabalaat ndaw li waxaat ak moom ni ko nekku nanga benn bis mu wax ndaw li Lat Joor yónnee ne ko boo demee ne ko dama rus malaaka yàlla yi dama gis may dox jëm ci buur bu dul yàlla sëñ Mat Lamin mi ngi nettali ni murit bu ñuy wax sëriñ Adama Sàll ci ñi jëkkoon a topp sëriñ bi ci waa Jolof ci la bokk wax na ne bataaxel bi mujje dox diggante sëriñ bi ak Lat Joor moo ko yóbbu woon nee na sëriñ mi ngi ci bind nii leen Muhammad ibnu Maslama day radiyallahu anhu wax na ni boroom xam-xam bu taxaw ci buntu kër buur mi ngi mel ni weñ wu tong ci kaw i xayta bi mu àndee bataaxel bi Lat Joor jox ko xaadi yi ma jaxate boobu moo doon mufti bi nga xam ne moo joxe woon xam-xam bee ñu weesu xam-xamam ni man si na jaamuloo xaadi yi ba mu jàngee bataaxel bi dafa déclaré istirja mooy ni inna lillahi wa inna ilayhi raji'un ca kaw te ni Lat Joor ne ko lu mu doon mu ne ko de lii koy jubluwu la man mii la jublu mu ne ko waaye nag sa diggante yàlla wax ma li mu doon xaadi yi ne ko dafa wax ne boroom xam-xam bu nekk ci buntu kër buur mi ngi mel ni weñ wu toŋ ci kaw xeet buntu buur mi ngi mel ni weñ wu toŋ ci kaw xeet Lat Joor ne ko yow mbir mi ci man mi la gën a tarete ndax yow la jàppe ngay weñ wi waaye man mii kon maay la ca des daal di laaj xaadi yi ni ko waaye lu ci sa xalaat xaadi yi ni ko man li ma gis mooy nga bàyyi ko ñu bàyyi ko ndax notanteeg moom danger la ndax bu la notee ak kaweem lay doon moom te yow bu boobaa danga ci ñi gën a suufe ci àddina bi ngay bokk bu la notee ci ñi gën a kawe ci àddina bi lay bokk yow danga bokk ci ñi gën a suufe ci way suufe yi te it jortu naa ne bu ngay notantee dana la not nag nee na Lat Joor ne ko wax nga dëgg ndax ab baykat mën naa fekk ci ay toolam ab pàkk boo xam ne du nooy ba mu mën koo rijji te du ko saxalal dara nee na ba mu ne ko waaw nee na xaadi ni ko waaw nee na Lat Joor ne kon nag nañ ko jàppe muy pàkk boobu rek nañ ko jàppe muy jànj boobu nga xam daa nekk ci biir sol bi kenn mënu ko rijji ba mokk te kenn mënu ko bay mu saxalal dara sëñ Mat Lamin nee na mbir mi ba mu jeexee ci noonu yi yàlla dafa àtte nag benn bis bu Lat Joor tukki ànd ak xaadi yi ma jaxate moom yi ñu wàcc ci ab dëkk bu jege fii sëriñ bi nekk bi sëñ bi déggee ni xaadi yi mi ngi ànd ak Lat Joor ñëw fii mu dal di jóg am mbégte lool ci nuy ji xaadi yi ngir jokk gi ngir ñaari mbir benn bi mooy xaadi yi ab sëriñam la ci wàllu li boroom xam-xam yi wax ni ku la xamal benn araf képp sa kilifa la te am na tuuti ci xam-xamu naxwu lu mu jànge ci moom
ñaareel bi xaadi xaritu baayam la woon moom Mor Anta Sali kon mu war koo delloo njëkk yi ngir loolu jokk ko ngir xaritoo gi mu xaritoon ak baayam ndax yonente bi nee na bokk na ci njëkk ji gën a doon ci njëkk nit ki di doxuk bokk digganteem ak soppee way juram soppee baayam muy loolu ci ak topp loolu ci ak topp way jur la bokk na ci topp way jur ngay xool ñam xaritoo loon nga di leen jokk. bi mu ñëwee ba fekk leen ñu toog ci benn laltaay mu nuyu leen nuyub worma daldi toog ci suuf tànkam nag tegu ko ci tappi ba daldi sax tuuti am fa ab diir daldi leeral qaadi yi ni ko dama ñëw rek ngir nuyu la képp ma tax jóg. bi mu leeralee loolu yi nag Lat Joor xamee na ci ni li mu jubloo leeral mooy bëgg ñu xam ni moom mii taxu koo jóg. waaye Lat Joor daldi wax qaadi ni ko waaw mbir moom war nañ caa wax ak moom ndax yow li nga ubbee woon moom daf ko firi woon li nga waxoon daf ko dindi woon bëggoon nañoo dajeek moom ab jataay mënuñ ko am léegi jataay bi am na mi ngi nii kon wax ceeg moom. nee na xaadi ni ko waaw man maa waxoon ni Ahmadu Seexu dafa woote ak nubuwa ci loolu yi la teg xare bi mu doon xare ak nit ñi ba tax na deretam dagan na it ñu lekk lañ jële ci moom dagan na it ñu jaamloo ñañ ci jàppe. nee na sëñ bi noppi mbooloo mi noppi ab diir nee na sëñ bi wax xaadi ni ko ndax dangaa wax ngir ma tontu la ndax xaadi ni ko waaw mais wax kay waxuma loolu la ngir bëgg nga tontu. nee na sëñ bi ko waaye digal nga ma tontu am naa ci ndigal xaadi ni ko waaw am nga ci ndigal digal naa la nga tontu. sëñ bi ni ko kan mooy sa seere ci ne Ahmadu Seexu dafa woote woon ak nubuwa. xaadi ni ko waa Kajoor. sëñ bi ni ko waa Kajoor ñooy ay noonam di xuloog moom di xareek moom danga nangu seen seere ci moom. xaadi ni ko déedéet waaye waa Samba Sadio ñoo ko wax waa Samba Sadio fa nga xam ne fa la xare ba xewe woon ñoom ñoo ko wax. sëñ bi ni ko waa Samba Sadio kuréel yi dañ leen a jóge penkook soow fitna ji xewee fa ñoom yëguñ ku leen xamal ni kii woote na ak nubuwa. xaadi ni cel mbooloo mi ni cel la ab diir ginnaaw bi xaadi yi wax sëriñ bi ni ko doom danu laa tegtaloon buur ba nga jiitu nu fa kon nag maa ngi lay ndokkeel. ñu daldi tàggoo foofu la pënd ba tasaaroo. loolu mooy li sëriñ Mat Lamin nett li ci mbirum xareb Samba Sadio ak la ca am. sëriñ Bachiru ak sëriñ Mat Lamin ne dëppoo nañu ci nettali bi tuuti ak juyoo rek moo ci am goo xam ni juyoo ga du mënees na ko leeral du ak juyoo du juyoo gu am solo ndax fi sëriñ Mat Lamin waxee ni Lat Joor dafa diisoo ak Xaadi Ma Jaxate ci mbirum sëriñ bi bi mu firee fatwa boobu. foofu sëñ Mat Lamin daa wax ni Lat Joor dafa diisoo ak Xaadi yi laaj ko lu ciy pexe Xaadi yi xamal ko ne ko li ma xam mooy boo notanteeg moom mu not la kon ñàkk bàyyee ko moo gën nañ ko jàppee ni ab jaañi bu nekk ci biiru tool rek bañ jàppee ko noonu. sëriñ Bachiru bi muy nett li dafa wax ne lenn ci surge yi lenn ci dag yi ñoo ko wax ni ko kii daal boo sàkkul ci moom pexe boo wutul dana fa def lu ëpp lii. ma wax ni ñaar yooyu mën nañoo ànd ndax Xaadi yi ci xam-xamam lee rek la war a mën a tontu ndax lee mooy xel mu rafet moo dëppoo it moo tolloo it ak qualité Xaadi yi xalaat bu rafet boobu waaye Xaadi yi mën naa wax lee sëñ Mat Lamin jàpp loola waaye lii sëriñ Bachir wax ne lenn ci dag yi ñoo ko wax ne ko léegi dangaa war a dal ci kawam sàkk ci moom pexe ba Lat Joor daa mujj bind xupp sëriñ bi
ba mu ko xuppee sëñ bi ni leen régalu maa jàkkaarloog moom tax may bañ a ñëw lii ma nekk it oma ci sikki sàkk ba tax may ragal a jàkkaarloog boroom xam-xam yi waaye nag xam-xam dañ koy fekki waaye du fekkee sëriñ Bachir nee na xelum Lat Joor daa mel ni daa mujj daa jeng jëm ci bëgg teg sëriñ bi fitna waaye sëriñ bi yàlla mi ko aaral boppam moo ko fegal fitna yi Lat Joor jooji ne na ba diggante Lat Joor ak tubaab yi am rëng-rëng ngir lu doxoon seen diggante njàqare lool yi ñëw not njàqare yi amoon yépp ba Lat Joor telatu ko waaw sëñ Basiir bi ma waxee loolu nag taarix a ngi nii nag mooy delloo si boppam toujours daal ne lii mooy la xewoon ca Muhammad ibnu Ismail al Buxaari yi ndax buuru amirul Buxaara dafa sàkk woon ci moom ni ko dama bëgg nga indil ma saxiix bi waaye Buxaari yu tontu ko ni ko duma toroxal xam-xam ci ko yóbbu fenn ko yóbbu ci bunti buur yi buur bi génnee ko dëkk bi Buxaari yu ñaan ko yàlla ay fan la am ñu coup d'état ko waral ko ci kaw mbaam di wër ak moom dëkk bi noonu lañ ko tëje ba nim faatoo mboolem ña ko doon jàppale ku ko ca jàppale ci loolee mun a moon rek yàlla nattu na la sëriñ Bachir ni loolu yi nag mooy li xew ci diggante sëriñ bi ak buur boobu muy Lat Joor ak ñi ko doon jàppale mbooleem ñi nga xam dañ daan feeñal ak mbañeel seen diggante ak sëriñ bi di ko jéptaane di wax ci biir mbooloo daan xool leen rek ndeeteet lii di tantanlu ci kanamu tan mu mag mi mag ma te booba lam jublu mooy xaad yi mooy tan mu mag mi li tax mu àtte ba noppi sëñ bi di ñëw di ko firi am na koo xam ni noonu la daan reetaane sëriñ bi di ko sabote Lat Joor ba tey noonu la amee woon rakkam ji jigéen joo xam ni ñi daan sabote sëriñ bi ci la bokk waaye kenn ku ne ci ñoom rek sëg mujj rafetut ndax Lat Joor ak la ca mujj daanaka dafa continuer rek di am ay tolof-tolof ay xew-xew yoo xam di gën di dolliku naka noonu sëriñ bi it di gën a dolliku ay leer mbooloo mi gën a jëmsi ci moom àdduna itteelu leen dara dox seen diggante dara mënut dox seen diggante sëriñ bi ba ni Lat Joor faatoo mook sàmbalaw bi mi mujj ci buuri Kajoor te colonialiste yi rey ko mujj rek mënuñu koo tal daal seen bopp lañ gënoon tal ci moom ngir problème boobu yi leen gaar problème bi gaar Lat Joor ba tëlatul mbirum sëriñ bi jafe-jafe am digganteem ak tubaab yi ba mënatu koo dékku ci la gàddaayewaat dem Saalum yoonu ñaareel bokkut ak gàddaay gu jëkk gaa jëkk nga ko maaju ja dàqe woon waaye dafa dem ba yëf yi xat ci moom lool jafe-jafe yu bari moo ci la gàddaayewaat dem Saalum ànd ak mbooloo ànd ak ay surga ànd ak waa këram ñu sax ci ca Saalum ab diir waaye foofa it amuñ fa ku dul Saïd Ba doomi Malik Ba la Maba Jaw mooy Malik Ba mooy Maba Saïd Ba képp moo fa ànd ak ñoom ndax ci moom la jaayanteel ginnaaw Maba waaye Saïd ñi jaayanteek moom mooy ñi toppoon baayam te jóge feneen gàddaayee ci diggante Kajoor ak Bawol ak Jolof ko gi ak ñu néew ci waa Saalum nag waaye ñu bari ci waa Saalum dañ ko won gannaaw te ka leen jiite mooy talib bépp Maba ba fa gën a mag ñu di ko wax Baraan Siise tam bokk ci ña am doole foofu lool ci réewu Saalum yooyu tax na ba mu wonee gannaaw Saïd mbooloom Saalum mépp woon ko gën a daanaka